auzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi mbaa yéen gis jàmm, maa ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Bëggoon waxtaan ak yéen tey ci tey bon il se fait defe naa il est 8h13 fii, xaw na teel quand même fii aux États-Unis. Donc bi ñuy yeewoo tey le matin dañu gis ni ñu def ko ci revue de presse bu grand Adama Sow café kii boobu muy def. Donc ñu gis ci ne waajooju ñu jàppoon amin ki tuuroon benn siwo bu amoon ceeb ci terre bi. Asalaamaaleykum sista Ami, nuyu nañ la bu baax. Donc ndaw waajooju noonu dañ ko arrêté déféré ko, dañ ko déféré, loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Ah loolu lañ def ci kii te Adama Sow moom bon wóolu naa ko quand même parce que ku yàgg nekk ci milieu kii bi la, def naa nit ku jub la, loolu lañ xam ci moom. di nuyu ñoom Brown Feusa. Donc loolu la ñu gis daal, ñu ne kooku dañ ko déféré. waaw man wax dëgg yàlla Sénégal man dama xamul lan mooy suñu problème quoi. C'est que le mal est trop profond quoi. mooy fi ñu toll nii tey jii en 2022 nous avons l'impression que Iblis mooy gouverner Sénégal wala moo nekk ci xelu nit yi di gouverner xelu nit yi. am na yu daan am biir Sénégal ay yërmandeek ay yooyu, mais amatul quoi. parce que mënuma comprendre benn waay tuur ceeb par accidentellement la amee ceeb quoi, ñam ci biir train bi la Moussa ñu koy indil ay problème ba affaire bi créé fi scandale bi yëpp. xam nga waxuma la ak nag ñu koy jàpp di ko tëj parce que benn bijou xaw ma lan ngeen ko tuddee benn terre. Premièrement terre bii nii benn terre bii ngeen am nan la nit mën a kontaanee ci benn terre alors que ñi la defaral terre bi bu ñu jaarale woon mbir yi ci yoon instant bi yaa ngi ci minimum 20 terre. jaarale mbir yi ci yoon mooy suñu alal ji ñuy jël di ko jox nasaraan si par rapport ak CFA bi, par rapport ak suñu zircon yi, par rapport ak or bi nekk Sabadola, par rapport ak li pour lu nasaraan si depuis le début période après les indépendance entre guillemets bien sûr, bien avant loolu depuis bi ñu envoyé mission ak exploration yi suite Afrique ba léegi ñoo ngi ñuy sàcc di yóbbu suñu alal di fi teg ay marionnette. tey jii lay amatul, ñëpp yeewu nañu, war nañ yeewu tey xam li xew ci àdduna bi. tey gis nañu exemple Mali. tey Mali may entre parenthèse lancer un appel pour ñu appel bi Kémi Séba ñoom Kémi Séba lancé pour soutenir maliens yi. loolu dañ ci war a bàyyi li parenthèse la bien sûr, tangente la, mais pour ngeen comprendre que c'est important pour que ñu soutenir maliens yi. parce que ñoom Kémi Séba ñoo ngi def lancer un appel pour que ambassade yëpp surtout au niveau de la diaspora et autres fépp fu ambassade Mali am ñi taxaw fa soutenir maliens yi, parce que c'est un début quoi. lii pour wane ni fippu quoi, fippu dafa jot parce que ñoom dañoo fippu, dañoo ñeme fippu quoi, dañoo ñeme, ils ont eu l'audace de fippu quoi. donc c'est important ñu bàyyi xel ci loolu, parce que bu réussir rek al Makhtar bu réussir rek dina nekk, ñoom dañ nekk un modèle pour yeneen pays africains yi ñëpp topp ci quoi. donc pour ma dellu si waat ci affaire ceeb bi, xam nga tey jii nag nee nañu waa ji dañ ko déféré, mais dama naan mais yërmande bi fan la nekk quoi. mais waa ji bu joxul ceeb bi ay doomu aadama mais ay mala la ko jox quoi. donc bu ñu ko déféré mala yooyu mu jaral ko mu jël ceeb wala ñam laay wax sax, mu jaral ko mu jël train bi fay yóbbul ko mala. mais instant mala yooyu lan la ñuy dundee?
l'ange gardien non sincèrement est-ce que nit ñi dañ xalaat ba pare ñoom Macky Sall gouvernement bi bu nekkee da ngeen bëgg ay cobaye bu koy cobaye ngeen bëgg pour xoqatal wala waree fa mais ci kii mooy seen exemple mooy seen guinée-pig quoi moom mooy seen ci moom daal ngeen di seré exemple quoi pour ñeneen ñi nan kenn du laal terre bi gis nga def naa ñi xaw a lire Germinal bu Étienne Lantier amin bu Émile Zola gis ngeen esprit boobu am na waa ji tudd kii Souvarine mooy le nihiliste la nga esprit boobu mu yor loolu li koy indi mooy may nekk genre nihiliste anarchiste yooyu xam li koy indi mais ñiy toj ay terre ak yooyu mais yéen leen yóbbu ci loolu quelque part parce que c'est des gens qui n'ont plus rien à perdre lan moo tax tubaab yi ñoom seen dëkk bu problème ay ñoom duñu toj seen lu tax duñu toj dara duñu toj seen alal par exemple même bu amee tamit day raar waaw la waa ghetto bi rek ñoo koy def comme par exemple affaire George Floyd bi waa Hood bi nga xam ni waa ghetto bi fii États-Unis ñoom ñooy dugg ci yooyu di toj di yàq di saccager di sàcc surtout parce qu'ils sont pauvres mais ay victimes lañu quelque part ok bu fekkoon jàngal leen xale yi li nga leen war a jox leen école yi ngeen fexe ba ci école yi xale yi jàng normalement nga fexe de besoins vitaux yi besoins yi gën a élémentaire primaire ngeen fexe ñu gérer mooy lekk boo leen ko gérer woon ngeen defa ne xale yi nañ nekk fi di toj ay bus boo leen jàngaloon normalement ngeen pas ngeen di inculquer ay école ñu ne waaye ministère yéen tubaab yi ñoo leen di imposer déjà le programme scolaire ba tey ñemewu leen ko changer ba tey ñemewu leen laal le programme scolaire vous parliez de kañ la fi Macky Sall waxoon depuis Senghor bien sûr la pensée de Cheikh Anta Diop là du leen ne woon dañ koy jàngale ci école yi mais est-ce que def ngeen ko mais yan force invisible ñoo nekk ci ginnaaw naan le bu leen laal programme mais bu fekkee nag investir ci ay yoo xam ne dañuy sàcc suñu alal investir ci ay loo xam ne dañuy yóbbu suñuy jën investir mooy les dictatures du FMI de la Banque mondiale et de l'impérialisme occidental non mais loolu da ngeen ciy investir quoi mais liy développer seen réew mais vous vous en foutez quoi ba pare bu boy tojee ngeen naan way boy dañoo indem na am nañ benn bijou mais bijou bi yéen faalewu leen terre parce que yéen ay Mercedes bien climatisé ay auto voiture de luxe ngeen di nekk ok lii pour nax nit yi la rek lépp li ngeen di investir mooy ci li nga xam ne mën nañ ci teg loxo loolu kese ngeen di investir mais lii teeru xol yi teeru xel yi terre spirituelle loolu doo leen ci def dara amul dara loo leen ci nax peuple bi rek pour se faire réélire peuple bi tamit ñu bëri dof ba dee ba dañu waxan dëgg da ngay na dof ñàkk fayda ñu leen di nax ci ay terre loo xam waroon ngeen ko dépassé bu yàgg benn terre boo xam ne xaaj bi da ngeen ko leb bu ñu waxee ngeen ni ay jullit ngeen yéen a nga xalaat riba bi nekk ci biir mais leb bi leen di nasaraan bi di lebal mais dafa am intérêt xam nga lu yàlla wax ci intérêt usurier est-ce que xam ngeen li yàlla wax ci intérêt usurier xam nga li yàlla wax dafay dem en guerre contre ñu koy jël dëkk boobu ngeen defa ne yéen yàlla dinañu faale boobu ba léegi ñoo ngi ñaan pourquoi ça ne marche pas nañu waxan dëgg sénégalais yi ñun dañoo ñàkk fayda dañuy ñëw tey xaalisu lonaas tey xaalisu lonaas mais dafa tas ci biir dëkk bi bu ñu waxee ñi naan way ànd sàmm jikko yi ñii naan lëlee ñii naan mais alors que doo leen wax ci l'essentiel liy kontaan loo yàlla loolu seen yoon nekku ci quoi mais leen kii mooy ku nekk da ngay jéem a exister créer sa combat juste pour exister pour nax peuple bi bopp sa bopp kenn faalewul le concept de citoyenneté par exemple nekk citoyen benn dëkk benn Sénégal mais ñi faalewuñ ko quoi ku nekk sa gox nga faale sa parti politique nga faale sa tarixa nga faale mais faale woo Sénégal quoi wala faale woo kii nit quoi nit mooy doomu aadama quoi mais yéen seen yaram du daw ngeen gis gaan bi di for ay ceeb xam nga lii gën a bon ci doomu aadama mooy lan mooy yàlla may la nga nekk un matérialiste bu amul matériel moo li gën a bon li dal doomu aadama te loolu moo dal sénégalais yi ñun loolu moo ñu dal matériel bi yàlla tegu ci suñu loxo de mais suñu biir xol yi la nekk dañoo nekk ay matérialistes dans nos cœurs mais moo tax yàlla tegul matériel suñu xol suñu loxo dañuy ñëw toog ñëw naan way non suñu terre bi bu ñu ko kenn tilimal mais bu xol yi tilimee nu ñuy def balaa terre bi kay di set na xol yi set d'abord ñi leen di jiite muy ñii nekk ci kaw tey jiite ñun ñëpp tey di def leen neex ci réew mi mais ñoom lan la ñuy est-ce que seen xol yi set na
ñoom alal bi waa ji ceeb boobu mu tuur ci biir train bi ah ak ñii nga xam ni salte yi ñu jël ñoom jënd ci suñu terre bi sàcc suñu alal ay loo xam ni 10 francs la war a jël ñu jëndee ko kan moo gën a tilimal non dañu wax ne kan moo gën a tilimal mais ñoom ñoo gën a tilim parce que fi ñu tilimalee loolu pour raxas ko sax problème la terre bi moom sax même bu waa ji tuuree ceeb dañu ñëw rek fomp ko mu dem yoonam mais ñi nga xam ne boo leen deewee wallahi yàlla da leen juge ci li ngeen def askan bi ngeen di kii ba pare pour rek juste rek ba pare man c'est que man Sénégal dañ ma jaaxal quoi dafa mel ni ñun léegi xaw ma ay intelligence xaw ma instinct la ñuy demee ak réflexe xaw ma tuma man je n'y comprends plus rien dañuy ñëw par exemple ñu ne dama si xuus sax tuuti mooy affaire criminalisation de l'homosexualité ah mais c'est vrai que ñun ñëpp d'accord nañu mais que Assemblée nationale n'importe quoi moo fa am ay planège ay fo moo fa am ñëpp d'accord nañu mais est-ce que loolu war na tax tamit nga toog naan diw góor jigéen la quoi ah mais gars yi dañu am ay doom indi woo preuve loolu moo ma boole woon ak Souleymane Jules Diop jamono bi ñuy xeex Ablaye Wade ah bi ñuy xeex Ablaye Wade mais ñëw ne Karim Wade góor jigéen la quoi mais sans preuve ba pare Sénégal di tàcc parce que nitu émission boobu dégg-dégg li ngeen bëggoon dégg la leen doon wax tey anamu tey anamu ah te pourtant jour bi ma dalee ci kaw Souleymane Jules ñu bëri dañoon jaay seytaane di dal sama kaw di jaay seytaane ah parce que loolu nan la yàlla di àndee ci xeex boo xam ne da ngay toog ay député ah yaa xam mbay xaw ma gars yi noonu nekk foofu bugguma sax ni seen tur yi am na si ñoo xam ni mais attendez am nañ droit défendre whatever loolu la ñu gëm mais est-ce que yow war nga wax loo xam dina affecter ay génération quoi ñu ne la seen maam de góor jigéen la woon juste parce que tegoo ko fenn fi nga ko teg mooy teg nañ benn loi mu ne non war ñu ko criminaliser mais na nit ñi waxtaan les avis peuvent être partagés man par exemple man personnellement je ne suis pas pour ñu criminaliser góor jigéen parce que mënuñu ñëw jël ñëpp rek laax leen ci biir affaire bi dugg da ngay dem cas par cas ngay demee affaire góor jigéen cas par cas ngay demee am na benn sahaaba bu amoon solo ci entourage rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy Hassan ibn Thabit moom moo doon poète rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu kii attaqué woon ñoom mooy ñoom Kaab ibn Ashraf ak ñeneen ñi mooy waa kii mooy xam nga temps rek poésie dafa amoon doole ci arab bu ñu attaqué rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ay kii satirique ak yooyu xam nga mais Hassan lañu daan yónni rasulullah sallallahu daf ko ne Hassan demal nga défendre ma Jibril jàppale la loolu doon wax mais Hassan dem lay xooli Uhud la Hassan mais mënul xeex jigéen ñi la àndal parce que du nit boo xam ni dafay gérer affaire u jaasi loolu du moom yàlla bindeewu ko noonu Hassan feneen lay xeexee mais boo Hassan tey radiyallahu anhu nekkoon Sénégal wallahi ngeen ni góor jigéen la wallahi góor jigéen ngeen koy tuddee mais dañ ko boole jigéen ñi la àndal jigéen ñi mënul xeex jigéen ñi la àndal dem nëbbatu ji ñu dugal leen ci benn kii bu doon Sénégal ngeen ni góor jigéen la elhajba mais loolu mooy suñu problème tey jii comme ni ko sama sister Linguère Bakar doon waxee keroog tey am na ñoo xam ne tey ñi nga xam ne tey dañoo juddu ak ñaari sexe loolu kan moo ko mën contrôler am na ñoo xam dañoo juddu yor sexe góor ak sexe jigéen noonu la leen yàlla créé donc da ngay dem cas par cas parce que yàgg naa ne ko dafa am waa mondialisation ak waa mondialisme ñooñu ñoo dangereux mooy taalibe dajaal yi ñoo ngi ci adduna bi di teg seen programme non c'est clair ok mais ñoom il faut ñu teg seen programme anyway pour Isa ibn Mariam ak Imam al Mahdi mën a ñëw bu ñu tegul ñoom bu ñu existé wul nan la Isa ibn Mariam donc ñoom yàlla mooy ni may doole ko ñu defa ne ñoo ci nekk nag ba fi leen di yàlla di dóoree ok tey jii am na ñoo xam ni nit xam nañ ne nit dafay juddu am ay chromosome jigéen ay astafurlah ay hormone jigéen loolu dafa am ñoo xam ne hormone masculine di ñooy dominer ci seen organisme seen système am na ñoo xam jigéen yoo xam ne hormone góor mooy dominer seen système ok loolu dafa leer scientifiquement démontré nañ ko ok nit ñi teg nañ ci bët ok ñooñu tey bu ñëwee ñu efféminé est-ce que ça signifie que waa ji góor jigéen la non mais attends bu ñëwee ñu boole ñëpp même kii non gars yi def efféminé góor jigéen la non boo leen dof-dofloo di leen rejeter ñoom ñëpp xam lan may am waa mondialisme ñooy récupérer ñooñu parce que da ngeen leen marginaliser ngeen bundu xatal leen
ngeen andi leen ay problème xam na lay demee waa nouvel ordre mondial waa mondialisme yooyu ñëw mooy tubaab yooyu noonu jël yóbbu leen France def parce que dañ naan you know what anyway fan laay làq ñii dañ ma bëgg a rey balaa caag ma dem ci kii nga xam ne may na ma jàmm même bu may kii dinaa sauver sama bakkan donc vous voyez ni ngeen di satisfaire agenda dajal ak saytaan ah dañu waxati dëgg affaire bi kenn waxul góor jigéen du lu bon ñëpp ko condamné parce que ak contre nature la et tout mais tamit dafay leer gis nga góor jigéen li yàlla teg atte bi ci yàlla teg mooy atte njaaloo il faut loolu mu leer ci bopp nit ñi atte njaaloo la te njaaloo bi tamit surtout nuur yàlla nee na mais an leen 4 témoins donc képp koo gisul muy ñëw nekk ci acte njaaloo bi mais mënoo ko condamner quoi beneen bi mooy diggante acte bi ak désir bi il faut ñu def différence entre ñaar yooyu benn waay boo xam ne dafa bëgg naan sàngara bon yàmbaa daf koy attirer quoi mais naan non war ma tox yàmbaa ndax yàlla am koo xam ne par exemple jigéen bu rafet bu gisee jigéen bu rafet mais gars du mën a muñ et tout mais mu résister quoi mu ne non lii moo ko defee yàlla du kontaan ci man quoi muy résister mais noonu la demee am na ñoo xam ne dañ am mais yàlla mënul punir kenn ci parce que da nga am envie bi am na ñoo xam ne góor moo leen attiré mais tant que ñoo ngi résister mais yàlla du leen punir ci loolu kay borom xam-xam ñu wax nañ ko léegi comme Modou Mbacké Touré lu mu wax bokkaale ak góor jigéen gis nga Modou Mbacké xaar ma tegal la dam leen tegal benn kii ngeen dégg ànd sàmm jikko yi quoi ngeen naan bokkaale xam nga da ngeen ni bokkaale ak góor jigéen déjà yéen a ngi koy teg même niveau right déggu leen entamé nañ ko Sénégal depuis 2016 mu jëm 2026 ngir bëgg fee yaatal lu bon ci ndigalal Nations Unies booba ak léegi dañu ñu di ci jiital kilifa avancé ko di ci waxtaan ak ñoom ak it di wane ni li ñuy def lépp ci seen ndigal lañ koy def ñoom tamit ñu nangu ko muy xalif généraux yi tàmbalee ci ñoom ba noppi ak association islamique yëpp waaye tamit ak clergé bi bois sacré bi ak mboolem ñi nga xam ni yëpp Sénégal ñoot na leen ëllëg réew. ok la moom ci intéresse ci wax dégg ngeen ko mu ne kilifa diine yi excité ak association islamique ba pare mu ne ak bois sacré yoo xam ñoom bu ñu waxee ànd sàmm jikko yi par exemple mais ci islam lañ koy teg déjà xam nga comme Modou Mbacké ni mu waxee nii léegi nee na bon bokkaale ak góor jigéen ñaari duñ koy cité quoi ok mais ñoom ñoo ni qu'est-ce qu'ils ont dit mais kii Babacar Mboub kii mooy leader ànd sàmm jikko yi nee na consulter nañu bois sacré bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan moo ko indi ci lan moo ko indi ci kii bi lan la njëkk a xeex premier kii am du tawhid mais bois sacré boobu moo nekkoon Makka xërëm yooyu la góor jigéen xërëm yi ñoo ko bokkaale bi moo ko gën a ñàng 1 million de fois mais ñoom seen xeex dañ ciy inclure waa bois sacré ba pare ñu ñëwaat naan ñu woy dañu xeex góor jigéen ak nangam te moins grave que lële vous voyez les contre yàlla c'est que boo leen defee attention rek ngeen déglu ndànk gars yi seen discours man damay déceler ay contradictions yu dul jeex quoi chaque instant ils sont dans des contradictions parce que j'ai l'impression que ñi dañoo am ay agenda quoi ñii dañoo am ay agenda mais li gën a grave mooy jël nit ne gars non député yi ay góor jigéen lañu quoi député bii ma cité nit góor mais da ngeen am preuve da ngeen a gis ñoom ñu toog di njaaloo mais andi leen ñu gis ñu njaaloo ba pare sénégalais yi ay ku mel ni xalaat TV mais gars yi di réfléchir leen quoi ñooy toog di dégg ay xalaat TV ñooy di wax li ngeen def ñoom pour siw xalaat TV xaw ma ka moo nekk si ginnaaw di nëbbatu di wax tu vois je veux dire mais bu nekkee am nga loo wax yow xalaat TV bi ngay soog a génn nan nga def mais booy suñu raqaati raq dib dund gis parce que dafa siw dafa mën li muy def ci rab bi qu'est-ce que tu as fait mais da nga ne dib dund gis franc-maçon la ndeke da ngay fen di yàq deru xale boo xam ne xale la quoi buy jéem a réussir nga dem yàq deram fii ne ba yenn booy commencé suivre xalaat TV tu l'avais fait juste pour siw utiliser tur dib dund gis mais ba tey ci fen yooyu nga nekk tu es dangereux mais nit ñi gisuñu la de mais yàlla mu ngi lay gis yàlla mu ngi lay gis ci fen yi nga nekk wallahi yàlla mu ngi lay gis xaw ma kan moo nekk ci ginnaaw rek
seen affaire seytaane yi ak affaire kii yooyu xam naa di nga attaqué nag parce que da nga nëbbatu bala nga ak kii ñun dañu taxaw nii wax ak yow quoi mais génnal nga wax quoi donc loo wax c'est pas important pour ñun parce que noonu ngeen di def après da ngeen di yàq deru nit ñi quoi mais tu es un manipulateur dangereux comme ni ko Tafa Fall waxee tu es dangereux seytaane nga quoi iblis nga seytaane nga yow mi nekk ginnaaw Xalaat TV parce que boobu ba léegi jaxase askan wi fen rek ngay def fen rek parce que askan wi dañoo xiif dañoo mere Macky Sall et tout mais est-ce que mere Macky li ko yàlla wax surtout Al-Maïda mere nit yàlla nee na haine bi ngeen am pour un peuple bu mu leen pousser à être injuste que cela ne vous incite pas à être injuste loolu la yàlla wax mais donc parce que dañu kii Macky Sall dañuy injuste mais non dañu teg lépp si dëgg lépp ci dëgg lañ koy teg mais yow fen juste parce que lan la ñu bëri xamuñu ne yow ñoom li ñuy bës di la seetaan ngay fen ah ñoom xamuñu ne ci ngay amee xaalis yow yaa ngi liggéey xaalis seen kaw yow Xalaat TV saytaane boobu yaa ngi liggéey xaalis seen kaw parce que li ñuy bës Google daf lay fay YouTube da ngay fayeeku mais ci liggéey nga nekk ci riba nga nekk ah ci parce que da ngay jaxase nit ñi di lekk riba da ngay fen quoi la preuve bi gën a ne fang laa wax de mooy Dip Doundou Guiss franc-maçon la non nañu waxaan dëgg franc-maçon mais ñëpp lañ on est d'accord que da doon fen te dafa flagrant que boy dañ ko képp après sax mu ñëw arrangé whatever loolu lañ ma expliqué je suis pas sûr xaw ma ok donc bàyyi leen seen affaire seytaane yi ngeen def biir Sénégal di jaxase askan wi ok pour revenir jaajëf Major nuyu nañ lu baax pour revenir ah waa ji bu nekkee dañ ko tëj ndax dafa tuur ceeb ci train bi buñ ko xeexalul pour que ñu libérer ko ah ñu xam ni ñun moom xoolal bu ñu toogee ñu nekk à l'aise di seetaan ay caaxaan ay football boo xam ne chaque année dañuy ñëw kenn gagné suba ñu recommencé waat à 0 année bii ñëwaat kenn gagné de gros gaillards qui courent derrière un ballon pendant 90 minutes comme nga après parce que tubaab bi ñoo ko serap xaalis am na ci whatever mais ok nit naturellement da ngay bëgg entertainment da ngay bëgg loolu c'est normal noonu la yàlla créé nit ok mais quand même lu nekk dafa am priorité bu nekkee ñun mën nañ nekk à l'aise di seetaan football alors que waajooju doon dundal ay mala wala dundal ay nit ñu instant moo ngi jël ma xam ñun duñu ay nit quoi nga xam ñun ay jaam lañu quoi non ñun duñu ay yàlla du yërëm peuple boobu soyons sérieux nañ waxaan dëgg bu fekkee ne ñun dañu toog di déglu gars yi di toog mu yàgg jël seen liste tudd diw Lezlo góor jigéen la ah Mamor Seck góor jigéen la ah sans preuve ñun ñu koy gëm di ci dugal suñu lam yi mais ñun dañu am problème quoi beneen bi mooy gis nga côté diine quoi dama dem am na benn jeune bu am temps yi ñu bëri dañu wax si moom dañu ma wax way Moussa Camara Pape Moussa Camara ok mais keroog dama dem page am quoi ma xool quoi mais dama gën muy saaga ay mais ay Sëriñ Tuubaa lay saaga ay nday quoi ba pare mais gars yi di supporter mais na ngeen a feebar wala lan mën nga bañ a nekk murit wala nga nekk mais quand même boo lu mënta demee mais lu mu dee ah mais tubaab bi du créer kenn gratuitement soyons sérieux na serait-ce que nga respecter Serigne Touba pour xeex bi mu la xeexal quoi tamit bi mu la résister quoi ne serait-ce que pour loolu tu n'as même pas besoin d'être un musulman pour ça ni ngay respecter benn Nelson Mandela même boo nekkul jullit laa wax de benn Nelson Mandela wala benn Malcolm X wala Martin Luther mais am na nit yoo xam ne wala Mut'im Ben Adi xam ngeen histoire Rasulullah lan la wax ci moom après Badar ah lan la wax ci moom ah mais soyons sérieux quoi mais boy bi day ñëw di saaga mais gars yi di ko supporter quoi mais loolu dañ ca dafa war a arrêter quand même nañu waxante dëgg ah nañu waxante dëgg taxaw di saaga ay sa maamaati maam ay saaga nday yu graaw quoi mais gars yi mu am ay 800 xaw ma ñaata vues mais vous êtes malade loolu la leen l'islam wax yàlla dafa ni yàlla waxul ne mais parce que man damay nekk sama tarix ma en murid bi wala murid bi en ahlu sunna bi wala ahlu sunna bi maa ngi gis Cheikh Niass ah Cheikh Baye Niass sànq maa ngi dajeeg benn vidéo yow tamit ah Cheikh Baye yow mais ay ñoom docteur Ahmed Lo mais ban rapport la am ak affaire homosexuelle ngay ñëw pour yow def benn guerre yow ak docteur Ahmed Lo quoi mais soyons sérieux ah mais moment la pour nga ñëw di attaquer docteur Ahmed Lo au lieu nga attaquer ko à l'essentiel yow bi la gars yi di créer fii ah di la jéem a humilier mais doon ñoom mais ñi nga bokkal kii ñoo la doon humilier mais yeewul ci loolu yow tamit ah yéen ñëpp ay jeunes frères dañ leen di wax dëgg pour ngeen delloo seen xel quoi
instant bi xeex bi du julliti ñoo war a xeex seen biir. Soyons sérieux. Division, ça fait que nous affaiblir ñun en tant que umma. L'essentiel mooy nit ñi dañuy julli shirk bi nekk Sénégal c'est vrai que dafa am shirk bu dul jeex mais nañu xam niñ koy xeexee mais c'est pas parce que man ak yow bokk ñu point de vue wala bokk ñu ay kii ni ñuy gisee wala non que bu mbam Moussa Camara saagaa kii damay nangu damay ñëw ma partagé ko te am na beneen nifaax bu am xam nga da ngeen naan man moom yàgg naa ko wax gars yi man faruma fenn faruma murit faruma tijaan faruma ahlu sunna faruma ibadu rahman faruma fen Sénégal ni mu demee man ay groupe laay bañ quoi man loolu laa bëggul bokk quoi ok loolu laa gëm yàlla ak yonentam bi laa gëm biir Sénégal quoi respecté na képp ku fi représenté dëgg respecté naa la et tout respecté sa liggéey ok mais Sénégal ni ngeen jëlee affaire yi faruma fenn mais bu dëgg jotee dañ koy wax ok nañu bàyyi parloo yi nañu bàyyi yàq der yi nañu bàyyi di utiliser diine bi créer benn guerre bu kenn xamul léegi nag vite bi ngeen di amin bi ngeen nekkee fële di guerre la ñoom yenn mouvement génn ñoo xam ne dañ naan dañuy utiliser sax kilifa diine yi par exemple dégg naa kii wax ci par exemple sëñ Muntaxa mu wax ci mais ak ñeneen parce que waa ji da ngeen ko Sàmb Ababacar Mbuub xaw ma nee na dem nañu gis kilifa diine yëpp ah mais est-ce que ñoom scientifiquement kilifa diine bi xam ne la mooy hormone est-ce que kilifa diine bi xam na scientifiquement nan la système la mooy cellule par exemple nga toog benn kilifa diine nga ne ko mais kii bi affaire góor jigéen bi ay hormone la quoi xam nga bon wala ay cellules ci cellules yi lay attaqué wala mitochondrie bi la quoi non wala appareil de Golgi bi la mais est-ce que sëriñ bi noo ko xam donc sëriñ bi xamu ko donc yéen li ngeen koy wax moom côté alxuraan bi lay basé wu par rapport ak peuple l'autre et tout mais du xam yenn détails yi scientifiquement parce que ku nekk dafa am lu ko ku ko moom ba pare ñu toog tey ay ñoom dàmbooj quoi di wax à la place des médecins ay ñoom dàmbooj ay ñoom abab mais gars yi lii docteurs yi ngeen war a woo ñu wax ñi nga xam ne ci yaramu nit la ñuy liggéey mais ñoo war a wax moment bi ñu toog ak nag ñi yëngu ci diine après ñoom ñu toog autour d'une table ñu échanger mais gars yoo xam ne ay dàmbooj boo xam prof anglais nga woon prof anglais mais prof anglais lang nga jàng quoi amoo bac scientifique wala defoo say xamoo yenn yi xamoo nu mu def mais dàmboj mooy toog di joxe ay fatwa ah yooyu yëpp lan moo ko indi mooy division bi am ci biir umma bi ku nekk di attaquer sa morom kii di attaquer kële kii naan non murit bi ennemi la murit bi ne non tijaan bi ennemi la te kaay ma wax leen benn affaire rek xam nga dafay am guerre bi am entre ahlu sunna yi ak suuf yi ah dem na ngeen xooli Pape Moussa Camara boobu pour vous dire hypocrisie bi am biir Sénégal dem na ngeen xooli Pape Moussa Camara kooku di saaga ay ñoom sëñ Touba mais ñi koy supporter ñooñu du waa ahlu sunna yi de mais parce que day am benn tijaan boo xam bëggul murit bi quelque part mais du ko wane non instant bi nañu xeex tey jii ay chia am le mouvement chia kañ lañu am doole bi ñoom Mame Abdou Dabakh di dund ñoom kii est-ce que chia yi amoon nañ doole Sénégal tey jii am nañ doole ñoom tamit dañu bëgg ñoom dañu am problème depuis Iran ak Arabie Saoudite seen problème boobu la ñuy indi biir Sénégal divisé waat ñu gars yi topp ci donc il faut ngeen bàyyi xel ci loolu yëpp parce que dafa bëri ay contradiction beneen bi mooy bu ñu waxee ngeen ni way suñu maam yi suñu mag ñu baax ñi liñ fi bàyyi suñu mag ñu baax ñi suñu mag yu baax yi ça tout le temps da ngeen koy wax mais bu fekkee ni mag yi ñoom par exemple mais seen li ñu gëm seen gëm-gëm bu nekkee dafa am ay contradiction la ñoom àndul quoi benn bi n'est pas soluble dans l'autre mën naa leen jox un exemple sëñ Touba mooy leen xaadimu rasulillah mooy xaadimu rasulillah mindaanu yonent bi ah laayeen bi ne maam Limaamu Laay mooy yonent bi ah te maam Limaamu Laay moo mag sëñ Touba mais pourquoi sëñ Touba bàyyiwul Touba mais dem Cambérène jébbalu ci maam Limaamu Laay defu ko donc maam yi si seen bopp ñoom seen bopp kenn ki gëm-gëmam solubulul ci keneen ki àndul donc soit ñu maandu ñu noppi ci wala ñu kii mais bu leen exagérer quoi li may métti mooy exagération ak hypocrisie bi nit ñi di demee di jéem a naan waaw suñu mag yu baax alors que ñu bëri ñu koy wax faale wuñu sax ñooñu ok faale ku nekk ak sa gëm-gëm la nag yàlla rek mooy juger ñun amuñu droit juger yàlla mooy juger quoi ok loolu diggante nit ki la ak boromam alright so boo tax bëgguñu dugg ci yenn détails mais yi ne fang tamit bu gars yi jéem a utiliser loolu pour kii mais dañ leen di rappeler à l'ordre dañ leen wax ni gars lii àndul quoi laayeen ak murit àndul you know what I'm saying parce que ku nekk sa gëm-gëm la ñaari gëm-gëm yi ñoo l'un n'est pas soluble dans l'autre loolu mooy le problème ok bu ñëwee nag ay mag yu baax la ñu ok
mais quand même bu leen ñu forcer yenn yi quoi bu ñu waxee rek te tamit li si gën dangereux yàlla ci alxuraan muy wax yonent yàlla Huud boo waxee yàlla mu ne da ngeen ñu ne Huud alayhi salaam da ngaa bëgg ñu bàyyi la ñu bàyyi topp li suñu maam yi indi ñu topp la bàyyi suñu maam yi yonent yàlla Saalix ñu bàyyi la topp suñu maam yi yonent yàlla Nuux ñu bàyyi la ñu topp la bàyyi suñu maam yi li ñu indi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëpp Isa ibnu Maryam Moussa ku ci nekk koo indi dafa naan waaw da ngaa bëgg ñun ñu topp la yow yonent bi ñu bàyyi suñu maam yi donc dañuy def attention ci maam yi benn instant ok ñun li ñu am maam yi amuñu ko woon ñun mën nañ toog fii tey di lire livre hadis yëpp ñu lire ko parce que yàlla moo ñu may internet tubaab bi moomul internet bi yàlla moo ñu ko may ok donc maam yi li leen yàlla tegoon seen loxo ñoom gàcce ngaalaama def nañu li ñu mën ñu dem seen yoon ok li ñu mën def nañ ko te dañ leen di respecté ci loolu encore une fois même boo nekkul tijaan wala murit wala whatever da nga leen di respecté ndax li ñu xeex colonisation li ñu xeex tubaab bi parce que suñu premier ennemi mooy l'impérialisme français ok au moins résister nañu quoi ok mais après nag ñun lan la ñu def relais bi ñun est-ce que gérer nañu relais bi lu dul toog naan waa jaayef suñu maam yi gaañ ñun lan lañ def quoi lan lañ def absolument rien donc damay delluwaat ci affaire ceeb bi bu ñu bëggee dëkk bi am barke bu ñu bëggee dëkk bi yàlla kii ñu nañu bàyyi caaxaan yi nañu bàyyi affaire seytaane yi ñuy topp ok nañu bàyyi parparloo bi ah comme ni ko Aïdara Karara c'est vrai que ñàkk jàng mooy problème bi ñàkk jàng la rek ak lan la ñuy jàngale quoi te ñàkk jàng bi day yàgg nekk problème bu nekkee murit bi du toog ak tijaan bi toog ak ahlu sunna bi am na lu bëri loo xam ni gars yi buñ ci toogee dinañ ci déggoo même chrétien yi dañu war a toog ak ñoom autour d'une table ok parce que ay ahlul kitaab lañu am nañ téere ñu toog ñoom autour d'une table man ñi ma mënul d'accord mooy comme li Abdoubacar Mbuub da waa bois sacré man koo xam ne idolâtre nga moom you know mën naa toog yow mais quand même comme mutam benn aadi bien sûr mais quand même dafay am limite ok du ma la jiital ba def la star quoi def la modèle ok parce que instant bi nous sommes menacés par beneen ay forces obscures yu tudd kémitisme mooy l'extrémisme kémite la loolu tamit ay Pape Moussa Camara seetlu leen benn affaire aussi te ngeen bàyyi ci xel buy saaga ñoom sëñ Touba ak yooyu di saaga kii mais ñu ci bëri ay kémit la ñu aussi ñi nekk di jàppale affaire yooyu yenn ahlu sunna yi bien sûr ñoo ngi ci ñenn ñi laa wax de parce que loolu dafay satisfaire seen combat ok mais am na ay kémit ci ginnaaw am na ay tijaan ci ginnaaw ñoo xam ne ben mënuñu supporter murid bi ok loolu yëpp il faut ngeen bàyyi si xel le mal mais mënuñu régler le mal par le mal quoi donc comme li kii wax il faut ñu jàngal nit yi jàngale bi nan la demee mooy nii la jàngale bi war a demee li may proposer comme jàngale bu ñu réfléchir ñu xool les générations d'avant lu tax ñu daan réussir parce que mais il y avait aucune différence entre ki jàng daara ak ki jàng école française ñoom ñëpp déjà mu fassiri njëkke ñoom ñëpp ay scientifique lañu ñoom ñëpp ay scientifique la ñu woon da ngay ñëw ñu ne la ok imam diw des temps médiévaux whatever il était astronaute il était mathématicien il était docteur et tout donc amul woon différence mais colonisation dafa ñëw parce que ñoom dañoo yónnee ay orientalistes xam bu baax nu jullit bi di xalaatee Tamsir Bathily xam nu ñuy xalaatee bu baax a baax ñu ne you know what il faut pour ñu mën a réeral jullit yi wala yenn nation yi nga xam ñun dañ leen war a dominer nañu fexe lépp que tout soit compartimenté nan la ñuy def mooy ñu ñëw Sénégal par ñu colonie ñu ne ok waa diine bi nañ leen jox xilaafa dañ leen jox ay xilaafa murid tijaan laayeen jox leen ay xalif diviser pour mieux régner ok mooy premier plan bi deuxièmement ñu ñëw ne l'école des fils de chef après ñëw les 4 communes Dakar Gorée Saint-Louis Dakar whatever you know 4 communes Rufisque ok diviser all right léegi nag li ñu def mooy bi gën a graaw mooy waa diine bi dañu taxaw fële waa kii waa école française ñoom seen école ñoom taxaw mais ñi nga xam ne ci ils sont diplômés de l'école française ñooñu ñooy tegu ci kaw ñi nga xam ne ay arabisants wala diine lañ jàng ok pour lan pour ñoom parce que ki porte seen ñoom seen langue porte seen culture mais quelque part dans toute langue on y trouve la dimension socio-culturelle du générateur de cette langue ok donc ñoom xam nañ loolu qu'est-ce qu'ils font maintenant dañuy fexe kooku mais ñoom suñu président yi gis ngeen ñoom ñëpp gis ngeen ñoom Moustapha Niass bu leen di resté loo ay alxuraan yi xamuñu si dara ba may temps encore bu ñu demee mais faale wuñu Coran bi quoi mosuñu jàng loolu mais pourtant ñoo ñuy jiite ñoom ñooy te yàlla mooy wa man lam yaqum ma anzalallahu fa ulaa'ika humul faasiquun humul zaalimuun humul kaafiruun
du dëgg ah donc du ñu juger dara d'après ce que Allah a fait de ça ñoo ñoo ñu diriger right mais loolu ci plan tubaab bi la bokk ok maintenant pour que le problème puisse être il faut que gars yi toogandoo mooy lan génération future yi fexe leen encore une fois dama koy waxaat xale yi nu ñu amee diplôme ba dugg université de Dakar nañu fexee noonu ñu dugg université Médine wala université islamique bi ñu ubbi Sénégal xale yi nañu jàngandoo ñaar yi il faut que ñaar yi duggandoo seen bopp pas waaw dafa jàng daara ba pare après mu bàyyi soog a dem école non dafay jàng daara continuer daara mais en même temps demaale école en même temps noonu la ñu mën a régler problème bi comme ça bu ñu ubbee alxuraan bi xoolal même bu ñuy def siira sax de manière académique la ñuy xoolee biographie rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp dañ koy def scientifiquement nañ mën a xam li xew ci bi yaramu nit ki nan lay fonctionner bu nekkee affaire góor jigéen la ñu wax criminalisation nañ xam ku nekk nan lay fonctionner et tout mais encore une fois benn tangente moo ubbi parenthèse parce que sànq parewuma woon ci affaire góor jigéen bi pour li ma bëgg ñu comprendre ci affaire góor loolu daf ma amal solo donc dama siy ñëwaat parce que dama doon wax ba bay génn sax tangente boobu daf may arrivé lu bari xam nga donc dañoo war a dem cas par cas ci affaire góor jigéen yi pourquoi parce que encore une fois nañu xool daara yi lan moo fay am xam ngeen le concept de kanaara dem leen nga laaj xale yi ci daara yi kanaara nan la demee mais taalibe yu mag yi mais dañu def naka sa dul noonu taalibe yu ndaw yi pourquoi lan moo koy créer parce que suñ société ni ñu ko defee mooy mais taalibe bi ay ñam mbaam lay pas ñam mbaam mais day dem gàlle bi mu saraxu dem gàlle bee saraxu ñu kii ko xoolal bu ñu daan baal 31 suñu club yi mas ngeen gis suñu baal boo xam ne benn taalibe bokk na ci te pourtant amoon na bu ñu daan fubal mais amoon na ay équipe taalibe amoon na ay yenn taalibe yoo xam kañ ba la ñuy nekk dañ ñëw fubal ak ñun right ah mais bu nekkee affaire baal affaire gel ak affaire leer affaire mais boole wuñu leen ci ok dañu leen marginaliser right ñoom à un certain âge dañu am lu ñuy wax caractère sexuel secondaire yi day commencé génn mooy moustache yeeg karaw poqataan yeeg karaw ci suuf ak yooyu nangam right karaw yooyu yëpp day génn parce que noonu la yàlla bindee doomu aadama bu ñu demee nag ci biir yaram bi nag maintenant dañu ay hormones sexuelles yenn hormones yi dafay commencé jóg li ñuy wax libido commencé ñëw ay pulsions sexuelles yi commencé ak yooyu ci biir yaram bi lay amee quoi ok ci biir cerveau bi bon mooy commandé loolu bien sûr xol bi plutôt ak cerveau communication entre xol bi ak cerveau bi maintenant xale boobu dafay commencé mais di sexe di ko commencé intéressé mais bu fekkee ne société bi daf ko marginaliser moom milieu bi muy nekk environnement ay xale yoo xam ni moom urgence sexuelle yi bu ñëwee mais ay xale rek la nekkal mais am na nu muy demee mu gérer ko foofu te loolu mooy am ci biir daara yi donc mais loolu moo andi yenn xale yi mooy conseil dama leen nga laaj booy la may kanaara muy tax benn booy bi gën a ndaw ñu leen wax man gis naa interview bi fii moo ngi YouTube dama leen ngeen recherché ko ñu wax xale bu ndaw lan mooy kanaara xale bi di ree affaire yooyu parce que xam nañ ko ok booy yi dañu laal booy yu ndaw yi excusez-moi ni ma ko waxee xam li ma la du fépp nag bon dina am kii mais dem nañ ngeen xooli loolu yéen waa ànd sàmm jikko yi boo leen bëggee régler c'est en amont ngeen di régler problème bi quoi ok ngeen bàyyi manipulation yi alright foofu la bu ñu waxee nga naan ñii dañoo bëgg a xeex daara mais am na ay problèmes yu am ci biir daara bi ci affaire góor jigéen yi comme ni muy amee si jeel bi paquetage 100 mètres ñoom ñoo ni ñuy paqueté booy yi nii paquetage mais foofu tamit am na affaire góor jigéen yu fay juddu dem nañ ngeen régler looloo jàpp bu nekkee yàlla rek moo leen tax a jóg loolu ngeen def ko ci sutura nag nit ñi bañ a am kii parce que nous sommes même obligés d'en parler parce que yéen a ëppal yéen a yóbbu affaire yi fu mu eggul ok donc encore une fois yàlla le mondialisme waa mondialisme ak waa mondialisation waa mondialisme nag dañoo ñëw ñoom pour satisfaire Dajjal ñoom benn système international la xam nga gars yi dañu communiquer ak whatever xam nga pour teg seen agenda mais am na ñoo xam ni mais tayuñu ko loolu il faut mu leer ni yàlla créé comme ni ma leen ko waxee sànq ñoo xam ne dañoo am sexe góor sexe masculin ak sexe féminin xam nga en même temps ni ñu koy waxee kii genre hermaphrodite yooyu la je sais même plus ñooñu ni mu amee noonu la yàlla créé ñoo xam ne mais góor moo leen di attiré te ay góor lañu am na ñoo xam jigéen moo leen di attiré mënuñu ko contrôler mais ñoom nag ñoo war a xeex pour contrôler ko comme naan katu sàngara bi ni muy amee envie naan sàngara mu xam ne lii baaxul mu contrôlé wu yow tamit noonu nga war a contrôlé woo mais nag buñ leen rejeté tamit tooguñu waxtaan ak ñoom tooguñu ubbi leen buntu yi waa mondialisme ñoo leen di récupérer yóbbu leen France gis ngeen temps yi tubaab bi dañu maye visa ku ne góor jigéen dañu may la visa boo demee léegi mais doo ci génnee noonu piège la boo demee tamit après nag da ngay mujj ci système ba parce que ki la yóbbu kaaw bi da lay séquestré wala mu def loo ne parce que amagoo kayit whatever
donc ñun ñooy ubbil gars yi ba pare beneen bi ba mu bëgg terminer mooy surtout mooy benn système boo xam ni banalisation quoi loolu système mu iblis la bokk mooy bu bëggee nga gëm yeneen fàlle ko Sokoto mandikat ah nguunu ngaana merci Ahmed Gueye ah Sokoto mandikat yéen a ngi koy fàttaliku temps yi mandikat yi bëriwuñu ok bu nit mandé ñu koy Sokoto mandikat benn instant léegi pourquoi amatul mais parce que dafa banal fépp la ñëpp di mandi ok mais noonu la demee gars yi man toog naa man laaj sama benn xarit Maajoor dafa am mësañ ci waxtaana ma ni mais ñoom Cheikh Omar Diagne ay ñoom gars yi nii quoi mais nit ñi activé wu di mais gars yi est-ce que sax nekkuñu di porter agenda góor jigéen ñi est-ce que nekkuñu sax ñoom seen bopp ñooy problème parce que déglu leen ma bu baax mais mag ñu njëkk ña mais ils étaient très réfléchis parce que les gens dañu doon dund ci société bi psychologie nit lañ doon demee quoi dañ naan ay maye nangu sa yaay day du doomu jaan xam nga am lu ñu doon jàngal ay dox dëkk njolloor lu nekk am na benn formule mais aussi même ambulance sax bu rombee dañ naan kii sa noppi yooyu daan créé yooyu right mais dafa am lu am solo par rapport fi ñu nekk nii mooy góor jigéen daaw ñu wax góor jigéen borom ñaari tur yi buñ sax tur yi dañuy fexe mu tabu quoi parce que il faut ñu banaliser ko mais ñii mais dañu toog par exemple ñu ne waaw mais góor jigéen ñi yow gars yi xamoo kan ak kan la xamoo il se cache dans la lumière xamoo kan ak kan la ok ñii tirer les ficelles xamoo kan ak kan la xam nga léegi yow ngay da nga leen di xeex mais télé ngay toog quoi par exemple Balla Gaye di bëreeg Modou Lo ne mais Modou Lo gayen télé xoolal ci combat bi dimanche bu ba lay daaneel dama lay mu wax ko dama lay galgal après ma koloj la après ma padd la nga daanu mu wax ko ban technique la koy daanelee quoi mais est-ce que Balla Gaye du changer stratégie dina xool nan lay contrer galgal nu muy contrer koloj avant combat bi di am mais gars yi loolu la ñuy def dañu toog ci télé bi en public nga ne non gars yi bu leen di xeex ñoom ils se cachent dans la lumière stratégie la ñuy xeexee mais yow nga bëgg a toog naan yow da ngay exposer yow nan nga leen di xeex mais y a un problème et puis comme li ma wax les gens essayent de nous faire avaler la pilule à petite dose ok qu'est-ce qu'ils font mooy tout le temps boo bëggee mu banal la chaque jour newal góor jigéen chaque jour oh góor jigéen ji jàpp nañ ko fële non mbay kii mais dafay nekk dootul nekkati ñi daan wax borom ñaari tur yi non dañu génn ci loolu léegi nag dafay mujje banal ñun instant bi ñun ñooy nourrir affaire boobu ñun ñoo koy may doole parce que même man sax moom laa nekk def nii ok xam nga c'est ce que je suis en train de faire parce que j'en parle alors que yàgg na fi am depuis jamono yonent bi Médine amoon na góor jigéen ok amoon na ba pare beneen bi mooy ma terminer lii quoi gis nga nit loo ko contre lu mu wax ay yëfu dof chaque jour benn instant tamit xawal déglu li muy wax lan la quoi surtout bu nekkee nit bu public gis nga Ahmed Khalifa Niass il est très intelligent xaw ma nag agenda am bon dama da ciy boole yi ci bokkul parce que mag la dañ koy respecté dafa am ni ñuy waxee ak moom parce que mag la quoi ok mais gis nga am na yoo xam ne bu waxee kenn mënu ko teggi gars yi waxante dëgg la ñuy waxante dëgg quoi et puis courage la day wax ak il est courageux quoi tamit parce que ñëw tamit toog di wax noonu mais ñu bëri ñoo ngi fi waroon wax dañoo ne mig mais au moins moom moo ngi wax au moins moo ngi wax ak noo ko mën a jàppee ba pare bu nekkee da nga kaa weddi mais toogal nga mais pas mu wax pombiteer nga ni Angleterre Ahmed Khalifa Niass ku ko fi attaqué en direct laa la wax man li ma gis ci moom li ma dégg ci moom ku ko fi attaqué nii nga toog ak moom en direct ci débat mais da lay paqueté ban loolu laa gis parce que def na ko fi ñoom Kémi Séba le grand rendez-vous ñoom Kémi Séba là les panafricanistes toog na ak ñoom mais indi leen ay problème quoi parce que il a trop lu waxuñu nag li muy wax yëpp dëgg la waxuma loolu de mais nit boo amee yenn lecture yi nga yàgg lire yàgg kii di nga am toujours benn stratégie pour contourner yenn affaires yi pour pour manipuler pour moom gagner débat bi quoi donc na débat yi di scientifique bu waxee benn affaire au lieu ngeen taxaw di ko saaga ndey ak naan kii ko di ko marginaliser di ko wax lu leen neex bon di si am ay bàkkaar mais def leen confrontation ngeen toog moom ngeen wax ak moom mais loolu mooy yoon ah comme ni Lalla Aïdara c'est un fou à suivre mais yenn saa yi tokaar day génn ok mën na am li ngeen wax c'est un fou ok mais day am na lu moo jàng quoi léegi nag yéenay seppi li nga xam ne yëfu dof la bu ko waxee ah nga teggi ko mais bu nekkee am na lu mu kii mais l'essentiel moo ngi indi débat mais nañ dem ci débat bi parce que débat bi ça fait que nous enrichir mais taxaw di saaga benn pas xam nga damay gis yenn saa yenn boy bon yenn politiciens yi bon gis nañu après Ahmed Khalifa Niass après dañu collaborer ak moom c'est pas grave xam nga parce que peut-être def nañu ay njuumte waree ba mais après dañu collaborer ak ñoom
moom ok bëgguma dugg si ay détails parce que xam naa leen tam ñu dugg ci beneen tangente te loolu indiwuñu fi xam nga li ñu amal solo mooy sénégalais yi nañu ànd ñu nekk benn par rapport ak l'essentiel ñu bañal les forces du mal là ay les groupements là les gars yi nekk si télé bi di wax ñoom dàmbuj ah il faut que ngeen arrêté leen pourquoi ñoom ñu nekk si télé bi ay ñoom Cheikh Omar Diagne ay ñoom Aboubacar Mbuub gars yi ni seen agenda yooyu mais dañ may wax ñu ne ma gars yi dañoo am ay parti politique ñoom ñëpp presque dañoo am ay parti politique ah dàmbooj pourquoi syndicat bi ñu dàqoon la ñoom Mbaye Fall lu tax ñu dàqoon la ci syndicat bi au début man loolu laa bëgg dàmbooj nga leeral loolu sénégalais yi est-ce que qualifié nga pour toog di wax mooy syndicat bi man je suis un syndicaliste mais ñoom Mbaye Fall bi ñu taxawee syndicat bi yow un certain Ndoye la ah mais dañ la dàq quoi lan nga def ba ñu dàq la wax ko sénégalais yi dàmbooj donc yow est-ce que qualifié nga pour toog fii di wax mais tu n'es pas qualifié pour wax xam nga yeneen détails yi mooy dàmbooj est-ce que tu peux jurer sur le Coran tu peux jurer nga ñëw ci kanam nga jurer sur Alxuraan nga ni toogoo yow en privé nga ni mais gëmoo Ousmane Sonko quoi da koy manipuler ko mais jël kaamil nga teg en privé nga wax ko parce que da ngeen di wax ba xamu leen foo leen di waxee information yi ñu indil ñu ko ok mais da ngeen di utiliser ku nekk day utiliser moromam léegi nag yow yaay star bi quoi ak ñu mel ni yow mais il faut ngeen arrêter aussi il faut sénégalais yi ngeen exiger ñu bàyyi di inviter ñooñu bu nekkoon da ngay wax say wax ñun duñu la waxal dara mais boo demee bay toog affaire vaccin nga siy joxe ay fatwa non ça devient notre problème quoi parce que yow da nga bëgg sànq ay nit quoi ak yow ak ñu mel ni yow seen groupe boobu laay wax seen mafia boobu laay wax ok comme ay gars yi kéwélu la xaw ma lan Babacar Touré l'autre menteur là ah mais tous ces gens là ils sont à éliminer c'est des menteurs yu nekk ci ay agenda caché il faut les éliminer ah il faut confronter ku ci ñeme rek woowal nit ñi débat nga ñëw nit ñi débat rek yow nga xool dañ lay dammate parce que xam nañu ñun duñu wax sans connaissance day fekk dencal nañ la arme yu garaaw yu ñu la dencal ok arrêtez de manipuler ce peuple là parce que da ngeen a xiif arrêtez ça arrêtez leen loolu ngeen ragal yàlla au moins donc maa ngi yemale fii kii bi donc pour dellu si waata waa ji nit bu nekkee dañ ko tëj bien sûr na leer parce que loolu laa gis ci journaux yi mooy ki tuur ceeb bi bu nekkee dañ ko tëj wax dëgg yàlla nit ñi dañ ko war a xeexal ñu libérer ko quoi kooku dafa doon dundal ay mala mooy ki tuur ceeb bi ci terre bi ay mala la doon dundal wala ay nit ok instant bi bu nekkee tëj nañ kan may dundal xaram yi dem leen ngeen dundal xaram yi yéen matériel moo leen gënal doomu aadama bi wala loolu lu yàlla créé lu loo xam bakkan bu yàlla créé matériel terre boobu moo leen ko gënal parce que daf leen di yóbbu point A yóbbu point B mais point A yéen boo leen jógee point A ngeen dem point B mais point B mooy Dakar ak njàm mais amu leen liggéey ñaata ñooy liggéey da nga ci ay xoslu ngeen nekk yéen ñëpp presque majorité bi ay góorgóorlu ngeen am joxuñu leen li ngeen yellool joxuñu leen ko donc terre bi fan la leen yóbbu man terre bi fu mu doon neexee ñu créer ma job ba pare wala ñu fexe man ma am école bu baax bu may jàngee ñu xool programme scolaire bi ñu changé ko xool lu ci bénéfique ñu tegal ma programme bu jaar yoon boo xam dina ma amal njëriñ dina liggéey ci sama subconscient bi ma jël terre bi pour dem jàngi lu ma amal njëriñ mais ñaata ñoo am master degree ñaata ñoo am master tey ñoo ngi chômé ah nit ñi amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ah nga ñëw tegal ma benn bijou ñu leen tabaxal ay stade ba pare non bii moom dama ko doon a fàtte waaw mais gars yi dama leen bëgg a laaj benn question mais da ngeen a feebar wala yéen foo quoi foo non da ngeen stressé quoi xam naa loolu la mais yéen par exemple da ngeen ñëw Youssou Ndour il collabore avec Macky Sall yéen da ngeen di saaga Macky Sall ah terre bi mu kee ñu naan waaye Youssou Ndour mais après Youssou Ndour bu leen woowee ci foo mais da ngeen dem quoi keroog dafa fees dell donc y a un problème te xam naa yow seen xool ni leen di corrompre gëm leen dara ngir yàlla da leen ko ñaan nañ fexe ñu gëm dara jaay maa ngi leen jégul waay donc waa ji nañ ko jàppale waay bu fekkee dañ ko tëj may waayu kii bi xam nga waayu kii bi nu mu tudd encore ki ñu jàpp noonu ci affaire ceeb bi ok man boole ko yërëmul man de xaw ma la peut-être dañoo différent xaw ma am na ñeneen tamit ñu ma gis comme ñoom sister sama yenn sister yeeg yooyu ñoo ngi dañoo yërëm waa ji quoi bon wax dëgg yàlla bi ñu ko xoolee dañ koy yërëm man boog personne dama koy yërëm quoi dama yërëm waa ji ndeysaan ak accent bi mu war a ne kii joxuñu ko mu jàngi ko est-ce que tegal nañ ko conditions yi pour mu jàngi da ngay xam ni waa ji il a passé sa vie peut-être à cultiver la terre wala something loo xam ni est-ce que liggéey nañ ci cerveau am li ko gars yi yoreel est-ce que jox nañ ko léegi mu dem xoslu ji ut ay ceebam parce que amul lu mu jëndee ngooñ wala amul lu mu jox kiyam après gars yi affaire par accident affaire bi tuuru mais gars yi jàpp ko naan dañ koy ñëpp di ko créer waaye suñu terre bi mais matériel boobu ci kanamu yàlla moo gën doomu aadama bi wala moo gën sax même bu dee benn monaat bu muy dundali
ci kanamu yàlla nañ xool yàlla ban moo ko ci gënal terre bi la wala bële mais comment man jaayef nuyu naa yéen ñëpp sama gars yi jaayef